والمعرف والمبني للبناء المعرف والمبني لجانبه المعرف والمبني لجانبه إذن مبني لم يعرف والدها الجنة فعله يعني جنة فعله فليجوا فيه المعرف والمبني أكيد صلى الله عليه وسلم يعني فليجوا فيه المعرف لبني أعرف لبني بناء مجانبه nga xamni bu demé ci fiñu ñu ko jàngalé dëgg moy fiñu ci ëpp ci bira da fël ma di ëpp lé bira kan am ëpp lé bira sooro bu la képp ci ñaan ta am ko té bina sooro ci lisim lisim la ci gëna ñew tay tay bina la ci gëna ba dé ci ñaan da ko na fi yeen doon ben lisim képp nañu bina doon ben lisim am ñu gëj doola yeen ñeent yo xamné bina mu fokk do jëm bénn jëk yi li tax ñu dañ lay bina ba paré jëm wañ ñu andi ko andi wu ñetti ya def bu ñaka xam nañu dëré jëm bénn jëk yi dafa am sawu da am taw sabu tam bina ñent yeek da day nek bina zabab moy fi xéeri zabab yi ak kenn mu ndax li may asbab li mo seen xaro dañ bina ñu do rek mu nek lo xamné cheikh shamaa yi lay do mu ko dékk ci la wara ñu dina ñu jukkere ko maay fene bina dara bare mu ñu gën ci mom da na inshallah ñu jombe di nga dañ lay dañ lay bina su fa rek ñet yi xam andi ko nak par exemple la lay ba ñu ongel sa ay mom ñi xam amna illa mo lu ko mëna layale ñu lay ni xala xam xam da lu wut ñu tay dara am na nga ñu la la jull nga na gi ñu ko defal fa ba xam xam ko bare wax rek rek lu leer wara yim man laal du ko andi yim mun ta laal du ko du ko andi bu ko dem bu ko lay fako de manama ko deg ñepp di ko wax da bako ana ko dedet kon fu neex nga da ko sa tere dama gis ñu du bëne ndam bi da na dedet do do xam na ba manama ni al mu'rab li mawlan i'rab wal mabni adun bina al mu'rab wal fayl i'rab wal fayl bar a'rab mu bayt moy bu fayl be dal azhara mune yaarebu kalamu ma da sey ay waxam wala al mu'arib sunu ko ngi jang ci toro ruwan be aji seyna jibam den ko ngi jang ko bari arab luha luha da yaay deg mo firi mo fi ak feya al izhar wal bayan wal al wudu su fek rek be lol ittihal islah mo ko do ko jabi moy yaay deg takhyir ruwa islah nahwu moy takhyir ruwa akhir kalimah inda mandara kum su dande yaare taghyiru akhir awakhir kalimat awakhir kalimat ko ene arab kana ko no wode lera sura mabni mo lun bina daba fa bana bana tabakhna yep ni da daba mabnuun lun tabakh ci ngonde faw kon ko jago sax moy mudju ba nek mabni yoon ko la bar bayiko ko la babbe bayiko yaade mo ngal nga map ni no tabax la fi ay mo lune dina la dulo fi dagay soral fekk lo xam ko xale deug deug mo lune tabax ni ko mu ko xare ni yaade su fekk lu melni wax ni nakhu ni mo la xam mu jige rek ko ben bu somo harakatan ci akhir kalima mo bar bu jeural ba tax ko ben ma kep ba xam ba teere jeex dañ mukk ko la ko tete ko lu dina ci ci nakhu mo ima li ko gëna moy wal ismu lihim wal ismu lihim minhu kela ci mom mom lihim mu'rab bi i'rab wa mabni al-aql bina wa yata fa bobam ni de way wa mabni junar amay tam dem ba wa mabni ne lihim amna bu i'rab amna bu bina ko da ci ñaara xal be ñaara fañ bina ben i'rab ka wañu bina li ci ñaara xal la mom lu ñu koy dem mo li ci ñaara xal la xol li ci ñaara xal la ben mu doon ko baamu jigen li ci ñaara xal la mu jay re ben mu doon mu ko jé mar pa nek rek li ci ñaara xal ben nek jamil ba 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 mustaq li ci ñaara xal ben nek nak baam nek nak da nek bu ko baamu nek jamo ya wala doon ci ñe no ko tapere ci non li ci ñaara xal la doon da nak mu re man nga jitt ñu téré li ci ñaara xal ben mu nek nak baamu nangal li ci ñaara xal ba wet nak baamu nangal li ci ñaara xal lu nek lu bari bari la nafii bi wal wani arab nga abina ci ñaari xalle sore ñaar nga nak ci ñaari xalle wa bo re di goor ci yeen ci ñaari
qandama la rabana ko nek ñaara xal lo yaagal ma ci bu téré lera wa wi lu wax moy ci ñaara xal bu ci wal ñaara moy ñaara ak bina ben ñu bina ba ñaara wala wal ñu ci min hu rukare ko mo rabu bu ñaara bo ma bi adna bina nga laj ci ko dang ko laj ci toti do te wax wal explication min hu rukare ko ma ni yoon lu bina bo mo rabu ak lu ñaara mu def mo rabu ko param ci mam ni ngir samata ba sax sax ay fo daro ci xara ye xala min yow ci do mom ni liko da sax bi man nga ci baye dal mo dara ci xara ñu def ni man nga ci baye dal amek mu no wal ismi rihim meenu tu kede ci mom da ni mam ni yoon lu no bina amek yoon mo rabu ci no yoon mo rabu da ni way du dam te baba la bëgg moy fexé lu dal la lambaru nek ñu dëgg lo xam lo ko jëlo ibn mari mom wala motax ci ala zamir ta ci wal tartib bi mu def mo rabu no mamni bu dox xoy na fi dana li ta ibn mari wax wa ibn min mo rabu no mamni yi da baat mo rabu tere mamni la la bëgg jinni ni la li ni i'rab mo upp li bina mo dal yu upp mom la jital la mo prolé frère mu jibi bina ñom ñom ay jam xam la day am xam da li wax dañ koy xam dañ koy xét ñene yeb ci dina seen woor dina moy dama dédé li ñu wax nga xét ba di tatti bi sa dañ ko xol ñu mara ibn mat ji de baat mo rab do de baay bu ci baat mam ni lera lera ñu koy benana li zabahin mi fi bina li jëk leral li zabahin ak ngoro mod ni ay jigeñal ba ba ay jigeñ tek mina huruf ci arafia mu tax ko bina deug deug dafa am lu mu mëna tek araf li ko bune bina am na lu mu ron tek araf la ci jori bina am lu mu tek araf wa na ko ay yon yon ni ni taxa jep da al kalima salat al wa li len ci am araf wa na na arabe gëdë ben ko rabe ci am gëdë ben ko rabe li ci legi degi li ci sa jeng ke jëm dara ci araf rek at araf do ci bina ko am lu ron tek mom sa jeng ke jëm dara ci xam rek kon at ma lay dara lay don sama bañ ka sa batan wi da nga ya baram nak gën dugut ci kenn am atté tawadu ci Allah do waxna ko ay yoon yoon ni sukkari gul sukkari yalla bi sallallahu alaihi wa sallam hadith ni baban tazaba bi qalbihi minhu kunur nur awli ci nga wax ni tazabu go sax rawu ci wutu ni sax wa ba hukmun nauza atta nauza da ci do ko lalale yow sof lu meuna do rek lu nurul na nga rek lu meuna do rek dox atta lolo dama bare ba ci lolu ni nek sax leen di nur nur rek ni ak atta na nga lo wutu ne damo nang da asel la ya degu xamal ta ma taxaw ne ko ya degu moy bo nga yamal ta xam da xawu lu sang tut amet mo rafa jeen yeen diko dak may ya wax ay ma ci jamm wi tak am yi ko wax bok am yi ko wax ndax lu wor lena do mel ko ka am nu tur mo raka yi ko xaw dak ya degu après yi nga lolu amo nuru mo rafa bu gay yu ko ci atam lola lera ay non la jaw na ko di waye doruko sax waye xeyna ala ga bi misal yaay de ci alam misal rek lera de bo xol bi doni kon li ci tax ni koy bina deug deug dafa amul nuro de araf param li zaba ci nuro murni ko ay gënal mina furo ci arab ya nga ka lera nuro yi na yaama jangala ci mutam ni ma li ci juro ben ci bina moy rabi ismi shara ismi mawsul aglam al ismu sar ismu istifhar al ismu istifhar ya len juroom ben yore yi bi raji arab ci fikke ci ismu tamim ta ya waxna bu ndé ba ak bi da nga xam asbab yi tax ñoy bi wax dara na ko re waxna ko ne bu ndé ba ak bi li loro leer ñay degg waxna ko mutamim kon fi la yara leer degg ku nekk lan mo tax nga bi na da bi ram tax nga bi na ku ko jita laaj falal ka zamahin ni ka anuro al wari'i bi ko jukter fi itme jiktana ñaatu nek jiktana dikal nga mu na am nuro nuro ko nek nuro ko am nuro nuro wata ay lay doon nuro wata ay mu nuro tes ni ñaatu nek jiktana ñaatu nek jiktana lera man ko jara banena moy nuro yi dafa bari lool day am ci azabul wada ay ben عمل الأذوه المعنوي ونيا عمل الأذوه الافتقاري ونيا عمل الأذوه الاستعمالي عمل القرى
أم يعذبه نيابي بروح يعذبه الإسماعيلي الجمالي أم يقرا لرنا أم يعذبه تقديري من كل شبه لاي ما خفاو أم تقدير أبدي سبه تقديري بارك ويمو نروي لأنه ليس موابس نقلنا فاو مؤمن نروان تك عرف كيان تنروي من جاك جموعي أذبه الوضع ورامن كذبه الوضع كذبه نيك نروز على الوضع يبقل كر في إسره يأتنا كنا تريني في إسنا مني من جاك موي لجم أم لجم عمو كدرا موي دمي دمي أمدر دمي dami ni ko defina dita ni ko defina dafa am nuro tek arab ngay nga lan la nuro tek arab mun la zawul wara ay nuro tek mom moy nuro tek ngay lan la nuro tek mom ci ter moy yow gi sa arab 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 bu ko ni arab amana mo ko tata wax arab amana da lay ni arab amana lay bu ko bind manaw bind ben arab kep manaw bind ñaar mo bind ñet dami ri ñu gis ni sa su ko bind ben lay doon ba ñaar ba ñaar ben arab banyak banyak lolou melni fi arab lan la fujar la yaay deug li arab lan la ak fujar la li arab lan la ak ja li nung ko bina ci kasara bi ci nung ko bina ci kasara kon mo ne ji eta ta damir la mo faay su ko bina ci ra lam nu lo def arab moy li daf nek ben arab bi nek ben arab mom mi ñu nek daara ko zawul wadani motax ñu sukkul ko tan ko fina lera bare suñu jina ji mo ji sana naayi xam mo fobi la ko bina ndax li sunna day dem han li ko ñu tan bina ko deug mo da am ñu ronde arab lan la ñu ronde arab fofu nga ni na arab nek ñaar arab ñaar do gis na na arab yo xam mo ko jël la jël ñaar lu mel fi ñaar arab fi ñaar arab la ñu xone ko mo fi ñu bako nonu ndé ak xer ma ñu ni na ko dawi da sey bina so xol me la lu dawi la da ko bina da la ñor ñe arab da am arab bu ñu roti ak xer mo ngi am mo ila do to lo xer mo ana ala ñu bu to lo xer mo ramé lay joxay koy bina lera kon dawi bu ri bina ci la ñu ko bina da ko da ñu roti arab ci al wada'i ci boy wañ ci arab ni ño nga tollo dara bare bogo la sukko na ko mani dabe do sey sekina da am no tek arab lera ne fi me yakul ne lepp arab ko ñu rek lepp arab ko ñu fino ni kon nuru ko azabu wanay tax nañ ci ko ci ben lemo ben ko dina ndax ñoo dug ñu tek mom nangam nga jé bu do tek mom mana mo tabu inwan wal maana yakul mana fi mada ci mada o fi huna ak huna lene manam mu ñuk al maana bi mu zabo bu maana bi ñu do ko xam ñu roop maana la lekin lu won tek maana arab maana tax li ci mbokk xey dina lu melni fi mata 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 da ci gene ñaar bi ni dina dina mata in ma wa tuqarribu al aqtabi lakin mu jere ñu wax lolu ñu ñu fi doon ni fi mata mata ñaar ñaar ni dina di gene ismi jaar di gene ismi istifham gene ismi sab di genn ismi istifham genn da ngay jëk jël ismi sab da koy bina lan mo dañu bina na da am lu wonte arab lan la ñu wonte arab al ma'nawi walu ma'na ñu mel ma xati ika ma data sa xaz sa fa re ma dem ma data sa xaz sa re ma dem xam li ci sat la ko bina lan la ñu wonte arab arab sab ngari mata ta sa az mo intezab az yo bok mana intezab az so re wanem am mara ta sa az sa re wanem ni mo di mana yo bok mana yo bok mana do na ceri sunu ceri arafe yaay de ko nur mo ngi nur bu ko nur ci ngari wan yo bu ko nur ci ma ceri sat mo mi tak yo bok mana yaay de mo tax mo isu sarti ne ni ñu lañu bina la ra bare sa sarti ñu bina soñu ngene ismi istifham ismi istifham yepp la ni dara ismi istifham la bo demé lepp ay arab istifham lepp ay ismi la mo def ñaar ma hamzak al hamzak ahl hamzak ahl bo def arab shart lepp ay ismi la mo def ñaar to moy isma'in lo xel dina ko di sala deugal def seen karam
waye dal juste istifham yep do lay bina la tax lay bina do mo da am no def araf la mo do def araf moy amna araf istifham am mok mata gi do istifham boy xol ben mana lay don hal tazhabu ila tuba wala atazhabu ila tuba la da ngam tuba mok ya de ma da tazhabu ila tuba xengere tuba fu ngeu wona ñam ñaar am ñu wuré xelta sa wi ratu wa nada re tuwa ak ma data sa wi ratu wa lan mo lu wutul ñam ñaar dara wutul ñu ñaar yépp ni day laj ittifam la ci ñaan ñepp wala tax ko ni ci fami ni da tay bina dara kon isi sax maraj gën me ñaar maraj nek sax ak maraj nek ittifam ci ñaan ñepp ni da lay bina kon ñet yalla ñet yalla mu jëmul na zabul wa ta ker la gene te moy dañu zabul ma ala jëne ñaar taw ismi ishara ismi istifham ismi jart wabi huna bu xebbe wabi huna ak huna fi wabi huna ak huna fi wabi huna ko ku jinu ishara lay jinu ishara ismi ishara yepp lay dina wabi huna ismi ishara yepp lay dina wa jangi ko ni ismi da lan mo dina mo dafa am nu do ronte ara lan la do def araf ishara nga da lu do def araf yi araf ishara wala na am araf ishara bu rek mom mo ngi deg mo ci ci la wa am na araf ishara ya ishara te la ko araf ishara mo ko dal jawu bu ko ko dem ni la araf ishara wala na am wa araf ishara ba am lu tay tay bi na da araf la wa amut ni nga ba mu am lu tay bi na ko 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 ko
mana nek amil am taasi karam kum jaxam ci takaw ñeñ ci ci am la def suma ne darra bi seedan dooro sey ñu darra bi ñu ko bina ci takara lepp bu seede nek waxul bi ñe sey ko na rap darra bi ci ka darra do kenn mëna ko laal kenn mënu ci mum dara kenn mënu istima ci mum ko ndur gu no ci ñu ñaa ci al istima li ko ak jafani ko jëf ci kenn kenn mënu jëf ci ñoo lolu motax mo li ci am ngoy ni koy bina ale mu jare durum jall na xana lepp wa kan iftikhar ni ak aje wo aussi la go jot kef na ko mu tuuj wa ka iftikhar aussi la wa ka iftikhar ak aje wo aussi la go jot kef na ko ko mu tuuj azabu ko iftikhari mu aje wo sille ci kanam ko kan la ko zone so so rek dina lan mo tan ci dina dafa aje wo su ci kanam lan la ñu doon def arab ram bi na ñun la dañu xol mo arab ñoyam kep ci arab fokk ci am sallah ismo sul fokk ci ram sallah arab fokk ci ram sallah so taxo nak bu na arab am sallah wala nga dem ci ab jaar mo do na ci mo sallah waxu do lol ma nit ci day ayo mom dal du na ci digo fa am ci taxaw lol ak soxla leer bare la ñu bako leer xel guud mom dalla re arab ci def ci na dara tay na fil ma def ya xabu jarra ay ma jarra bu def ci laa dara gi ni ci lolde leena baale waade ay wu do ci mom waade so ci diwi mo dem ci ñaxal dal bu fene ni ko le jaadik na allazi ya allazi kenn ko wax yam ci fa nga def xal abo fa abo mo do ñew ci mo do ñaka ci gina ja allazi ñem bo xol arab no la kenn wax dakal ci xef dakal to fi fi ko jira ko mu dene fi ya fanga do tet limi ayo lo dus don ci karam lo ci defel la ñom ñaan ñu ko ndurante ci lool yaay rek mo tax mom ñu reñu bay ñu koy bina leer ko zabagul warai moy ndurante ter ko moy dami azabagul ma'nawi te gene ñaan ci xat ci ci fam azabahu taqdiri yaay rek taqdirul majnun yaay rek nurul ak natay ni ko natal dof la telephone dof bare de gene ci sara ni di azabahu istimali ni ko awu azabahu niyabi am ni ko la xalon ko mo de en gene istifam am ni di azabahu istiqari te ko mo ci de mansur kon di motax dom de de ci yep ni re ni bina sa wiler ko re layal nako ko re layal nako taqdiri leer nako mo len mu res nak ñeñ ci xam dañu dina yade dalay bina ci lañu ta fu color do moy li ci arab murakkab al arab al murakkab moy lim mu tokale dina xam ci ta azara wala ahra azara xam rek ak mabni al arab fat ci ayri tan ko bina ci ñaar wal yef ci la ñaar wal yef fata ñaar wal yef ya arab murakkab xam ci ta azara salat ta azara fat ci ta azara dama nek mabni ala ala fat ci ayni ken da nga digene mo isna ansara ci sata ansara ñom mom ci arab mu musanna lay doon ko lu ko jangal ci mu tammi leer arab mu rakka te bina elle da nga te bina xena tarkib bu mo taxé na waye mom lay do ndax lay wara do du ko baye leer ba de li tudé zurub murakkab zurub moy jarf bo xamna nek murakkab zarf murakkab ya zarf bo xamna rek murakkab le mel layla nahara layla nahara layla nahara budé ko tek wa alaykum laylan wa nahara du adab ma laylan wa nahara so la yati layla nahara dedik budé ko tek wax xam nga lu xam nga ana mana li yati laylan wa nahara wa li yadhhab laylan wa nahara wa dam ko adab ba mana yadhhab laylan nahara dedik budé ko tek dem ko layla nahara ko ko zambu murakkab la ko do bina ci fara day nek wala mam ni ala ala fata ci ayni ni dina zambu mo murat mo zambu wa xaw kene do lu wat bene ba da wax ben ba rek ci ma saay kefe wala sabaha xaw da jaadi ko ci sabaha ci suba nga ni sabaha wala masha'a ko do ko dina da wax murak mo fara la sabaha nga ra def nga def sabaha kef masha'a nga ra wala masha'a kef wala layla ngara ngara layla kep
fala na her nga lambda xam da her kep ko ko te bina dara bare da fe bina hmm lañ day adu kala leer da fa mën nga bayno sarf bere la xay lu nak ay dugul ma sooy may bu ngay man ko may adio da nga ñenté ci nga xamne dañ koy bina ben ben sa bu ko mëna lay la moy al ismu al maqtul di way kalimatun maqtul di way ba ba xam ko te way da ben jiba way wala khala way wala nafsa way wala umar way wala usman way wala usmana way la na way du arab kalimatu farisiya la persi la bok yaani persi la bok mi me nga nangam nangam si ko ki nongor si ara si ndaw si mi rek wala mbam si wala fof si wala wax si wax si yo yo mbaw mu mi nar bare mi me ni nga non sala no kalba farki ya no no ko edu ko sen wa leer kon li moy yex mu lay birak ye ci de ma da fuk wa juro ben ibn mari rahimahullah la yalla fa yenti mom la yeru wa ñet yi ngure mu ko afi ko andi na sa xam xam la sa al uslubul ilmi dafa allah jeli wax transparent lo xam dafa efficacité mu leer nañ transparent al uslubul ilmi ko laaj xam xam bo ci dara leer sun de bare laaj ka do xam xam bo nek la referat yaakar na ngi do ma wax lu leer yaade boko monu kat su wahami yaade su wahami mo raf mi mo raf mo la li tale ak man do tax yene ko on ko bañandi yaade bo ko ci bu ni la ka re bo def la lu ko ci do ay mom bu ko bayyi da ni du ko le ro ko wax na ni sun almi la ni mo la ay gra ni ko ñu am ni de la la dri hmm wala ko bariw de